بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن وما لي ربي عن خلائق مخبر فظني أن أرضى بمر الخدية وخب لي في الأمر الصبات عظيمة على الرسل قبلي شكر من كل نعمة وأسألك التقوى وحسن عبادة والنيل مرامي إلى يبويتي وأسأل الله بالله من خير كل ما به علم أو في مالي ونشرتي أعوذ بك التقوى ومن شر كل ما علمت به يا رب جابر كسرتي وأستغفر الغفار من سر كل ما ممنون في آل أتي فإنك أنت العالم الغيب كلي سألتك أمنا يا نصير وعظتي ألا حسبنا الله الجليل جلالة فنعم الوكيل نؤذر بصيرتي أعوذ برب الهادي من جوع جائر ومن مكر هاد مكر أي مكرتي وظلم للظلام وشكر لشاعر وبغي لباين يا إلهي وهدتي قضى خفض الكفار خط لقادر وكيد لكل كائدين بكلكتي قضاك إلى العالمين وضوت لكل عضو يبتقي دار سؤلتي وطمن لتان وخلق لخالق ومن قيل المختال من أي قيلتي سمعت وقصف لكاسف إلى يقنا في الدار كل مليتي أفول بك الأعضاء كما قلنا هنا وإياك أرجو من ولال الأخبة ومن قرباء يا إلهي وسيدي لك الحمد مما ليس تحصي قدرتي ولا أرضو عبد موائد فضلك الحميم ومن عوارف رزق سترتي وألوان ما أوليتني ربنا بي من الرفق والإكرام واسع رحمتي إلهي يا رب سواك فيرتجى فإنك فاضل الأمر عند الخليقة وأنت إلهي باسط يدي في الندى وخير مضاد يا إلهي بهمتي وفي الأمر والسلطان والملك لا منادئ لك مولانا فيا أسر بمنيتي لا شافينا يوما ينادي المنادي في الأرض Siri babi kasi
أكرم خير من أسودكم دنيا دنيا Solaya sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko palifayen la taholo ayuholo ihwano pirafi duni meche dafadoi chibai suni donaya sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko halifaye manakanaza zahirfatin falyuhiha abadanu magersakan menjadi sumariyala dukia sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko halifaye tarkita sazan bunifulmin sunima adabi sababululen tebulen sukaniko yunguyo sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko halifaye inna raja halafi wa inkaza tamun tetalodara doraya kadaju alaya sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko halifaye inna tawa kullawadin laysa ya lukuwar lumai kamal bunyidu aku betal borom julia sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko halifaye inna tawa kullawadin laysa ya lukuwar lumai kamal bunyidu aku betal borom julia sababululen wow tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko lahoji maisi afi menyungu yawe terboro dunia mayafi menyungu yawe terboro dunia siafi menyungu yawe terboro dunia mayafi menyungu yawe terboro ising bajar siafi menyungu yawe terboro dunia mayafi menyungu yawe terboro dunia siafi menyungu yawe terboro dunia mayafi menyungu yawe terboro halifaye sallu ila hiya afwan summa hafiyata wa yuhduwar wa hiya nani kaisabu sangiya sababululen tebulen sukaniko yunguyo sababululen tebulen sukaniko halifaye humala abiman fi dunia wa akhiratun imam jai alamai komong fitur halaya
loxoy ca kaw Mamadou tey ma di la way man Mamadou tey ma di la way man Mamadou Rasulullah tey ma di la way man di la way Yonent bi man di la way Mamadou Rasulullah di la way Busra lafad minal huna bifadlillah lilkhairi wa dharana syukrul anam akhlaq bi bil bahiri fahuwa nabiyul anbiya من أولي لآخري وهو الصفي الأصفياء والسيد الأكابر أنا سبعي سيدي أكبر أنا سبعي سيدي أكبر أنا سبعي سيدي أكبر أنا سبعي سيدي أكبر يا إله الإتكاف أين جبت محمد يا سبعي محمد يا إجارة يا إجارة محمد محمد إجارة يا إجارة هنا بجارة يا إجارة محمد محمد إجارة Sakti akhir, hina binara jalan sabar ya jalan Ummati ibnu Abdalaija, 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 Ummati ibnu Abdallah
kon imam jërëjëf yàlla na guddee sa fan fa tabarakallah moom moo toll nii imam Ahmad Lamine Kane fa tabarakallah kon foofu rek la ñuy yeew kàddu gi su ko defee Baye Mansour li ma doon déy mooy pour ma insister ci wàllu monsieur le maire dafa dëkk ci moom waaye yaa baax mënut a weesu yaa baax monsieur le maire jërëjëf Baye Mansour kontaan na ci moom fa tabarakallah Sidi Ahmed xale yi nag jàppale tamit góor gi leen kontaan na ci ñoom kon foofu la ñëwee la kàddu gi parce que kenn doon xaar bu ñëwee lépp loo ci waxaat duutu amati xorom kon Abdou Aziz Ndiaye ah gaa ñi namm nañu cofeel wala boog daas nañ seen i cofeel ubbi seen i xol ak seen i xalaat pour taataan say askar lu aju ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla leeral sa dënn yal na yàlla leeral sa fasaaxa su ko defee pour ñu bàyyi la rek nga dëggal mbokk. waa xanaa fii mu soppal Seydi Hadji Malick
asalaamaaleykum wa rahmatullah. jéegul dama fàtte ñëw buñ tuddee El Hadj Malick rek daanaka prise bu mag baa ngoog ku bëgg a chargé bëgg a sinap bay boo commencé ci prise bu mag bi. ñoo ngi nuyu waa tant bi yëpp di ñaan yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad. di jiital ci ñëw bi ki nga xam ne bu yeneen ci bi ñëwoon këram la jëm muy imam Alxaaji Ibrahima Ngom koy ziar ak mbooloom imam yi fi teew ndax seen Sidi Ahmed Jamil na yàlla defal ko sutura defal ko ñaam Ousmane ñu ngi lay nuyu di la ziar nuyu Papa Lo meilleur solution nuyu nañu ñëpp góor ñi daal laay xaw a nuyu rek te damay taxaw ne sànni leen ko jigéen ñi nag man nuyu leen 1000 fois tant que moo dem te jigéen ñi toog ni sax damay ñibbi loolu moom moo may sant xam nga lu tax ah nan la nit mën a duggee ci baas te amul ay jigéen loolu erreur la jigéen ñi seen maison nee na ñoom ñooy baase nga reer ñu paase nga sol ñu paasal la nga dem gàmmu waaw du ngeen ma sagal tàcc ma yëg loolu du dëgg waaye góor ñi moom eggali aaya ak ku dee ñu suuli ku mu ci gën a metti rek mooy jox sa jabar moo tax du ci mag loolu nen eggali aaya ku dee ñu suuli doon na sa jabar rek lañ fi nekkee waa ji daa am soxna waaye daa bëgg soxna si bi dégg waa ji daa am soxna waaye daa bëgg soxna si lool te xarit yi dañoo tëj bët soxna si علاقتي قد كفاني أنا والله حقا في كفاني أنا سبي ممونا أنا سبي ممونا أنا سبي ممونا فأبصر يا معشر المتين. salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi di teew baax baax di seetaan na seen chaîne de référence nekk la RTV Dakar te ñu ngi fii tey biir diwaan Jaxaay ci biir terminus 56 unité 24 ci benn takkusaanu sëñ Babacar ñu ngi teeg kenn ki nga xam ne si oustaz la ñëpp xam ko ci ràññeem ak xam-xamam bu rafet ñu ko teewaay baax mu ne oustaz nu ñu la baax seer na la. maa ngi leen di fay maa ngi leen di ziar waa RTV yëpp macha allah. oustaz lu waral teewaay bi fii nii. waaw teewaay bi nag dañu ñëw feddliwaat rek ndax ba mu dooree ci première édition ba léegi ñun ak Serigne Sidi Ahmed la waaye ñun ak Baye Mansour la loola nag moo waral ñu ñëw di feddliwaat kóllëre googu ba tey ñu dellu siwaat ngir yeesalaat googu kóllëre moo waral teewaay bi. oustaz maanaam bu dee xool ñun ñu nekk ndaw ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax di la suivre de près ou de loin di rafet lu baax a baax ci xam-xam gi tey man boo doon baaxee tey ci xam-xam gu tuuti jee ak jamono ji ni mel maam looy yokkaat ci jàngale gi pour ñun ñu mun cee gën a jëriñuwaat. waa dellu ci li sëñ Babacar doon jàngale ndax moom takkusaan bi te lim doon jàngale fi mu toll nii jamono ni mu yëngoo ak ni mu yàqoo soxla nañ ko ndax sëñ Babacar yi mu daan dénkaane mooy gor warta ñàkk ba sàcc te tey yàqute bi ci réew mi rey bakkan yi ak agression yu metti yi sàcc gu metti gi ñàkk moo koy waral la ñu wax te sëñ Babacar dane woon gor waxul jullit waxul taalibe Tijaan waxul soppe sëñ Babacar waaye dane gor rek képp kuy gor waroo ñàkk ba sàcc léegi buñ tolloo ci jamono boo xam ne ñàkk tax na nit ñi di sàcc ñàkk tax na nit ñi di agressé ñàkk tax na nit ñi di rey doomu aadama est-ce que kon comprendre nañ kanay sëñ Babacar est-ce que cofeel gi ñuy woote ci moom xam nañ ko ndax li mu waxoon mooy gor warta ñàkk rek tax mu sàcc beneen bi des ginnaaw agression yeeg yooyu mooy yàqante gu metti gi boo xoolee ci réew mi li tàmbalee ci suñu leader politique yi
ba ci suuf benn soxla rek lañ am mooy kenn ku ci ne sooy wax ci sa morom lu ñaaw rek ngay wax même su fekkente ne du dëgg da nga koy wax ngir bëgg lu ñaaw te Serigne Babacar daf bokk ci lim doon jàngale mooy bokk na ci ne gor warta tiit ba fen gor warul tiit ba fen waxuma laa ku tiitul nit ñi nag léegi dañuy ànd ak sago ànd ak xel mu dal tiituñu di fen boole ci te Serigne Babacar dana woon gor ak loo tiit warul tax nga fen mooy xadis ba yonent bi waxoon ne bu nu tegoon fetal ci sa bopp fas yéene laa rey donte sa bakkan day dem waaye dëgg gi nga war a wax na nga ko wax kon il faut ñuy dellu siwaat ci njàngalem mag ñi dellu siwaat ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne jamono fi mu toll nii mënul ñàkk mu yëngu ndax dañu nekk ci axiru zaman signal yi ñu gis yëpp yonent bi signalé woon na ko waxoon na ne jamono dina fi yegg ñaawteef yi dana tasaaroo mooy gi dana tasaaroo mbon gi dana tasaaroo waaye suñ ca yeggee nag fitna ak i nattu ak i balaa day daal di tasaaroo suñ kaw kon lii ñu dal ñoo ko yóbbee suñ bopp bu ñu delloo ginnaaw rek lépp baax rawatina nag jeunesse bi ñu ngi soññ jeunesse bi nañu mel ni jeunes yi mooy fexe bokk ci daayira yi fexe bokk ci mouvement islamique yi fexe gëm li ñu yor di ko dundal di ko doxal loolu rek moo lay muccal ci jamono ji fii mu jëm waaye boo amul kilifa rek jinne day doon sa kilif la Serigne Moussa Ka waxoon ne am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul da ngay yomb ba max ci la ñu toll kon am kilifa rek loolu muccal macha allah. ñu ngi déglu Oustaz maa mu jàll fi kàddu gi ak kàddu yi am solo léegi li mu dégg ñu duggaat si biir rek dégg ma daal leen loo xam si biir ñi fi teew yëpp ngeen xoolaat ana ci ñeneen ci la RTV Dakar jaajëf Bass. daa am benn waay sama koñ waa ji damaa sonal loolu Oustaz turandoo sëñ Babacar Si yàlla na nga jël jikko ya tey si ba téye ko foofu rek ñu waxtaane way explication yéen a ngi may dégg dafa am benn waay suñu koñ la dëkk waa déglu leen ma ci déglu rek dafa am benn waay suñu koñ waaye su ma génnee waaj daf may xool rek ba korité bii passé Ibrahima korité bii passé waa ji dab ma ba ma taal sama oto di dem mu dab ma ne ma Abdoulaye Si Ndiaye kaay ma ñëw mu ne ma baal ma ak man ko lu xew mbaa jàmm mu ne ma man dama lay jëw rek man ko yow yaasa nga ma de mu ne ma moo tax ma ñëw di la baalu ak ma ne ko man baal naa la ak ndax mënu ma ne yeneen ci wilaay tàgg di jàppal nit dara mu ne ma dinaa la wax nag li ma la doon jëwee mu ne ma damaa gis ni ñoo bokk koñ ñun ñëpp 6 heures du matin la ñuy yeewu xëy yow 2 heures nga yeewu ma ne ko avec plaisir te kenn du ma dérange may xaaj bi alaaji ma mu ne ma ñun yi ñuy sol par événement yéen mooy seen tenue de travail man ko waaw du dëgg xoolal Mouhamed ah gis ngeen ne tenue de travail du dëgg mu ne ma dama la naan jëw nag naan booy bi fi muy jëlee xaalis te xëyul gontu jaaxal na ma naan dinañ ko audit. Alaaji Mansour ne ma xaw ma fu desit di mattati doomu aadama waaye fii ci Pathé Xewe moom bokkatu ci mu bay tool ba at mu njëkk ma bay fa gerte lii may wax góor gu ñuy wax Baye Alxaaji Fall moo ma ko nettali Baye Alxaaji Fall moo daan yenu reer bi Tiwaawan di ko yóbbul Alaaji Mansour Pathé Xewe nee na ma am na bis Alaaji Mansour damaa yónni 3 heures du matin ma jóg bëgg a dem sunu waa kër ñëpp la ngaa moom ne ma xanaa da ngaa dof 3 heures du matin nga bëgg a topp àll bii naan da ngay dem Pathé Xewe sa gëm gii nga gëm Alaaji Mansour di nga dee boo moytul sa bopp nee na sunu waa kër di wax ba ma tiit ma ne naa tëdd ba suba ma dem nee na fi ma tëdd rek ne gam-gam Alaaji Mansour ne jaas ci sama kanam ne ma Alaaji dama lay yónni ngay tendee fa loo ah nee na ma daal ne bëri sol sama yéen waaye nee na li ma jaaxal mooy damay dox ba mu yàgg ma gis benn waay bu war ci fas bu weex sol yére yu weex tàll ànd ak man tolloog man waxul nag waxuma waaye buñ doxee ba jub dëkk dootuma gis waa ji buñ demee ba génn dëkk bi suñuy jub àll bi ma gisaat waa ji sama wet buñ jubee ab dëkk rek dootuma ko gis nee na bi may yegg si ci tool bi ma fekk Alaaji Mansour ci buntu tool bi nee naka laa ne tëll rek mu ne ma Alaaji
yaa ragal waay ah ma lay wutal ku la gunge ngay tiit looy tiit maa la booleeg moom ngir mu gunge la. Alaaji Mansour bay at mu njëkk ma gerte atum ñaareel ba mu bay fa dugub ñëpp jëf mu jaay ne dama bëgg a ziyaari ji Yonent dem ziyaari ji Yonent bi ñetteelu at ma mu ñëw ne tool bañ doon wax ku ko bay dee falaay nganalee wallaay xalifa daal ne tool ba falaay nganalee kuy sama nit nag ma fa fekk ma nganale nit ñëpp fekk ko paati xewal Alaaji Mansour taxaw ci buntu tool bi di xool ba mu yàgg dal ne Sénégal ñoo bari caaxaan tool bii lañ ne woon ku ko bay dee de mu ngi bay naa ko ñaari at ñu yaakaar ne Alaaji Mansour lay bàq mu ne déedéet damay sant yàlla waaye su ma santee yàlla ba pare dama naan gees sama baay Alaaji Maalik ne ko jërëjëf ndax li ne ci man yaa ko def ne afil basitati xayra allahi mahmudun dem ba ca biir ne xam nga lu ma tax a jóg fardun ala al ibni shukrul walidayn farata la ci doom soo amee teraanga bala nga naan kenn jërëjëf neel sa baay jërëjëf ne sa ndey jërëjëf dama koy wax toujours sama yaay bu ma fekkee ci jataay dama ko naan yaay kaay bu mu ñëw ma ne ko taxawal nii mu taxaw ma ne kii sama yaay xam nga lu tax ma koy def bu ma doonoon wuyu di geer su ma romb ñu ne moo ko jur de ma ngay waaw dëgg la su ma doon geer su ma romb ñu ne doomam ji lu réer xel dem ci moom wax kon lu réer sam xel lu dem ci man mais fu ma sama yaay fekk ma sagal ma ne ko xaj Mansour tey Baye Mansour yow lay nuyu Sidi Ahmed nuyoo na dugg sa bos yal na yàlla taxaw na yal na yàlla guddal sa fan ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga nit dafay xam kanay muy juróom Serigne Habib nee na nit day réere boppam te xam kilifa boo amee kilifa mais boo amul kilifa nag xamal sa bopp mais boo amee kilifa bul xam sa bopp yow fexee la xam sa kilifa ndax loo dugg mu génne la ci waaye boo amul kilifa nag moom fexee la xam sa bopp ndax loo dugg yaa ciy génne sa bopp lu loolu du sotti kon am kilifa rek am solo maa ngi koy wax léegi mbokk mi ci site bi ma ne ko la Moussa Ka waxoon ne am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ndax ku wéeruwul dafay yomb ba ma nit day am kilifa soo bëggee def sax bu kilifa ne déet bàyyi la Cheikh Al Hadj Serigne Babacar Sy Mansour mii sunu xalifa bii yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér Alaaji Abdoul Aziz Dabakh da daan def at mu jot da koy yónnee Côte d'Ivoire gàmmu suñ gàmmoo Tiwaawan ba ci ëllëg sa rek Serigne Baye Mansour da daan dem Côte d'Ivoire Alaaji Abdou ko fa daan yónni chaque année am at moo xam ne Serigne Baye Mansour dañu gàmmu rek ci ëllëg si mu takk ay bagage am dem Côte d'Ivoire Alaaji Abdou xëy nga ana Babacar Sy ne ko ah Serigne Babacar kat dem na fa nga ko yónni woon Côte d'Ivoire mu ne kon nañ ko ñaanal yàlla sàmm ko mu mottali émission bi ci dellu si Serigne Baye Mansour egg Côte d'Ivoire ñu jëlal ko hôtel mu dem ci hôtel ba summeeku sangu ñëw bay tëdd ci lal bi xelam dem ci ne génn na te tàgguwul Alaaji Abdu mu woo ñu ko indi woon ne leen utal leen ma foofu damay dellu Sénégal lu xew mu ne damaa génn te tàgguwuma sama papa te wurumaa génn te tàgguwuma sama papa ñu wut foon mu dellu si waat Sénégal bi mu ne cëpp teg saw Alaaji Abdu gis ko ne ko waaw Babacar loo fi def yow laajte naa ñu ne ma dem nga mu ne ko waaw papa demoon naa lu la delloo si mu ne ko dama tëdd sama xel dem ci ne tàgguwuma la te warumaa génn te tàgguwuma sama baay mu ne ko mais man maa la yónnee mu ne ko waaw même boo ma yónnee bala maa dem war naa la tàggu nga ñaanal ma doog a génn gis nga doom di ci moytuwul fii rek laa jëm soriwul bàyyi ma dem te ñëw da ngay dee ci àll bi te kenn du xam lu la fii rek la soriwul da ngay dee te kenn du xam lu la ah léegi réew mi tam ki comme ndax mu sedd waaye def ñu lay jam surtout boo génnee te kenn ñaanalul mënoo ñaan kenn ñaanalul fukki dërëm lañ lay rey fukki dërëm baa juróom apprenti be nag ma telloo ma paas delloo woo ma ngeen wedam te coow la jub waaw yal na yàlla may ñu déggal suñu wënju Abdoul Aziz Ndiaye maa ngi lay ziar kii sama nijaay la man Abdoul Aziz dëgg la géew bee ñu boole waaye sama nijaay la bu nu ne woon guddi na walla naaj na horaire bi moom benn lay doon xaw ma day féete ci kanam ma nekk ca gannaaw ñuy paasante Clémentine Dieng nen di ba yegg waaye ñooy bokk horaire bi moom
moom dëgg la géew bee ñu boole waaye yàlla daa dox ma organiser événement Sorano samay mbokk ñëw fekk ko fa wax ñu li ñu bokk moom mi bàyyam sama maam Alxaaji Njaga Njaay lañ ko tuddee muqaddamu Seydi Alxaaji Maalik bu nekkoon ci Ndumba Ngéw kon Abdou Aziz sama nijaay la mais damay dégg ñu naan kër nijaay wéli am fa jabar am fa xaalis kër nijaay wéli waaye këram wéleegul de li may wax yi tabaarkàlla mi ngi koy nuyu di ko ziyaara moom ñu mu àndal ñëpp Alxaaji Ibrahima Diallo papa moom sama xarit la sama rakk la waaw ma sañ ci moom lu bari nag kii moom dama sañ ci moom lu bari ndax ay waajuram dañ ma koo dénk te biñ ma koy dénk dañ ma ne ay yaxam laa la laaj fi mu toll nii li ma jaaxal mooy ay yaxam lañ ma laaj te booy bi day gën di rekk di gën di suur di gën di toogal te man ay yax lañ ma laaj ñu di ma indil yaram maa ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel ku capp sa xalima ci daay di bind te bindoo lool sa xalima dem naay sa daaya Le 22 juin. Talaata mardi le 27 juin. Le 27 juin. 1922. Talaata 27 juin 1922. ci la borom parasol be. bi ñuy julli tisbaar 13h30 jàpp 14h. noddu Zawiya ba ci tàggat Seydi El Hadji Malick ba di ji. ba kër yi dara maan. Aram loo kuma jaam. tu awoon fees dell. Fawad fër ma jóg. Serigne Aline Gueye jaaxle. bugguma benn baate benn. Serigne Aline Diop may mun a jaaxle. xaar yàlla bopp coro. Mam Raw xam bam jaaxle. Seydi El Hadji Malick ku sopp ko doon. mag ñi dara Maodo ñëpp jaaxle. Serigne Babacar Sy ci fulla jaak fitwa ak doom ja. Serigne Babacar na teg ne mag ñi lu xew. ne ko sa baay Seydi El Hadji Malick génn na àdduna mu ne waaw léegi nag mu ne ko mënuñu koo sang ñun mënuñu koo sang sa baay mënuñu koo dugal ci suuf si Babacar ne lu tax ana Cheikhul Tidiane muy sëriñ ñu ne mu ngi ci biir suuf mu ne ana yonent bi li mu gëmoon te yaakaar ko ñu ne ko mu ngi ci biir suuf mu ne kon lu ngeen di hésité ci Seydi El Hadji Malick nu ko waajal Serigne Aline Gueye ne ñu root ñetti njaq booba njaq am benn njaq ba ñu def ca déem ba ca des ñu def ca boowe ba ca des ñu def ca ndox rek amul dara ñu ne ñu ngi sangi Seydi El Hadji Malick. Serigne Aline Gueye taxaw ca buntu Maodo gaa ñi yor njaq yi dugg Serigne Aline ne leen lu ngeen di def ñu ne ko Maodo lañ bëgg a sang mu ne yéen a ngi koy yàq ki ngeen di sang yor ñetti njaq kese pour sang ko kii li ci dënnam kii moo ëpp océan Atlantique bi. kon ñetti njaq su ko dee sang peut-être yoon la ci bu nit faatoo ñu sang ko waaye kii set na wecc jarul sax ñu koy sang. taxsiluhu la xullatu waaye dañ koy sang mu ne taxsiluhu ñu koy sang kulla xullatu waaye xam nga lu ma ci jaaxal wa fi sadrihi nekk na ci dënnam bi mil bax lu fees géej mu ngi ci dënnam bi Alaaji Mansour nee na sama baay Seydi Hadji Malick dana ma Mansour ma ne ko la béykat mun ma benn naqaru xol laa nar a deewaale mu ne ko bàyyi lan la mu ne ko juróom benn fukki ñetti téeméer ak juróom benn fukki branche charia yi ci sama dënn bi te gisuma ku ma ci jàngal ñett kese ma nar a dee yóbbaale ko wala ma metti ci sama xol ooy waay kaay leen di yëpp la ma xamul xilaabi nasi Maodo teg ko ci jaaj gàddu jaaj Serigne Aline Gueye nee ma ne yéen ñi yenu jaaj da ngeen a sawar rek waaye ki ngeen yenu bu loon ak yàpp ak direct
li ci dënnam bee gën a dis montagne wa min ajabi hamlul axilla bi nafsihi wa maxmula ki ngeen yenu nekk na ci dënnam bi fees na ci dell sabram ci mën a muñ wisaanu jël ma di lu may nattab ne wala lu may pesé ak montagne yi moom Seydil Hadji Malick suul Alaaji Malick mag ñi jaaxle di daan déglu Baba Alawi ab naar la ca gànnaar dégg tàgge ba nga lu xew ñu ne ko Alaaji Malick nga faatu mu ne c'est pas possible mënta nekk ñu ne ko si moo génn àdduna mu départ ñëw Tiwaawan ñu ne ko Alaaji Malick nga ne sang nañ ma nga ne jullee nañ mu ngi nee ñu rof ci bàmmeel bi di daan déglu Baba ne Alaaji Malick deew mu ne ko lu tax mu ne ndax bi ma gisee borom bu ne carré bii mu toog ci toogaayam bii laa xam ne Alaaji Malick deewul la in halaka alxaaju mumajjadu malikin wa saara dafinan fa innahu xayru haalikin xadaa taarikan fi lmajdi man kaana mislahu wa ma maata mayitun taarikun bi misli malikin amul ku mës a dee bàyyi ko mu toll nekk Alaaji Malick bàyyi muy dee kan la mooy Sidi Fa ngay dem ba ma ca jaww Sidi Fa ngay dem ma ca jaww kii mooy xalifa maam xalifa kii ja la ilaha ya xalifa ya xalifa ya wax leen ko dégg ma ne jërë ngeen jëf yaakaar naa si ngoon ba léegi ñu nekkoon fii ci biir diwaanu Jaxaay biir unité 24 gën koo xamee ci biir 56 bi ngeen def seen li ngeen doon def chaque année mu nekk takkusaanu sëñ Babacar ngeen initié ko boobu léegi mu ngi dox su ngoon si ba léegi gis ngeen maam ñëpp ñu ñëw nañ seen i parrain ak seen tuddee ak le délégué de quartier ak imam yi maam tey bis bi tey maanaam boo doon wax tey ci tolluwaay ak maanaam ci dayoo loo ci wax tey. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp tabarakallahu di leen jaar bu baax di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla bon jégal ñu tey bis bii di bisu sëñ Babacar Sy maam la ci am mbégte ak kontaante ndax ku gis xam na ne lii yombul dañuy fay di wax nit ki yow loo ji rek moom ngay saxle ak tabarakallahu mun ngaa luy baas muy luy sées mais mënoo luy ay doomu aadama tey bis bii lu tax mel nii Sidi Ahmed mi xawle ko tabarakallahu dafa am itte am pas-pas tabarakallahu am gëm-gëm am tamit kóllëre ak nit ñi moo tax parce que lii boo koy def te amoo nit ñi maanaam lii du mel nii te ko xool lii xam na ne Sidi Ahmed tabarakallahu am na kóllëre ak nit ñi am na jëfante ak nit ñi moo tax tey bis bi tabarakallahu mu mel nii
waaw tey ànd ko ñëpp waa koñ beeg waa daayira bi ak waa daayira bi yëpp ñu tawee 5 ànd ko waa COSCAS mooy communauté d'organisation au service de Xaal Ababacar Sy mooy bu leen verti tabarakallahu lépp loo xam ne tabarakallahu mi xew ci biir xadara bi rek ñoo ñëw taxaw ko ba mu yemb incha allah waaw. bu ñu doon wax ma ren moo nekk seen ñaata at ngeen def ko. 4e édition. 4e édition léegi kon maanaam satisfaction am na tamit ak yokkute tamit am na. waaw boo xoolee am na yokkute bu baax a baax a baax am na yokkute bu baax a baax ndax boo xoolee yi pass yëpp meloon ni mais ren ku gisee xam ne am na réussir am na yokkute tabaraka te xam ne lii tabaraka la jàll na macha allah. léegi tey boo amoon tey benn message tey boo bëgg a véhiculer tey looy wax tey. tey xanaa li wax ne mooy naan nit ñi tabaraka la ñu gën a jàpp li ñu am amuñu lu dul diine parce que danañ ñaar ndaw boo xam ne ndey rabun tabaraka wala ndaw boo xam ne day ndaw rabin tey nag rabun tabaraka boo gën lépp waaw tey sër la ba taasu kon ñu sant yàlla bu baax ba ñu amee lii di wax ñëpp rek nañ jàpp si diine gi jàpp si tarixa bi te xam ne lii rek mooy gëm te ndaw ñi ñoo fi des te ndaw ñi ñëw na dundal tarixa bi bañ ko dundee te loolu moo am solo te yàlla jàppale ñu jàppale mbooloo ñu jël tabarakallahu di gëm te waa télé bi RTV Dakar tabarakallahu di ñaan yàlla bu nekk ci télé yu gën a kawe kawe incha allah ci bak sëñ Babacar Sy jërëjëf waay. waaw Bachir ñu ngi taxaw kenn ki nga xam si maanaam ñoom ñoo sos lépp waa association bi waa kuréel gi ñu ñëpp ñu taxaw nii seer na lu baax a baax. ñu ngi lay ziarawaat bu baax a baax a baax di rafetlu bu baax taxawaay bi di rafetlu itamit macha allah li nga xam ni jot na fi xew di takkusaanu Serigne Babacar Sy tabarakallahu si Mouhamed Sy nga xam ne kenn la si ñun kenn la fii si Jaxaay itam macha allah di liggéey bu am solo. kon dañu koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla lii mu sumb yàlla na ko yàlla sunu borom di ko gën di may chaque at mu koy taxawee ba taxawee lu gën a raw lii ndax Mouhamed wax dëgg yàlla jël na ji koy waajuram ñun ñu dëkk ak moom xam nañu ko kon duñ def lu dul di ko ñaanal yàlla ndax liñ naan doomu ñay kenn du ko ñaanal gudd fan kenn du ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan loolu moo ko dal macha allah di wax ni rek kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax amuñu fayam ndax lii mu ñu indil tegal ñu ko fii wax dëgg yàlla te ñun mënuñu koo ut moom mu ñëw defal ñu ko fi kon duñ def lu dul wax dëgg yàlla di ko ñaanal di sant képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi di ñaanal yi tamit yéen ñi nga xam ne yéenay borom rajo RTV Dakar macha allah di def liggéey bu am solo ndax lii tamit day wane ni rek lépp loo xamante ni wàllu diine la yéen a ngi koy yaatal macha allah yal na yàlla barkeel jërëjëf bëgg nañ bu baax a baax a baax kontaan nañ bu baax. léegi bu maanaam en tant que jeune ngeen initié dugg ci biir diine ji maam gën ko jëmmal te ñeneen ñi ñu ngi nekk di wuti leneen yéen maam ban mbégte ak lan ngeen tey ngeen bëgg a démontrer tey. waaw loolu dañ siy kontaan ndax kontaan biñ siy kontaan sunu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa am wax ju am solo bu mu wax ndax mag ñi dañu ñëw laaj ko ni ko Serigne bi xale yi nga xam ne dañoo dawee ji ca làng ga nga xamante ne wàllu defkatu lu bon yeeg yu mel noonu daw wutali si diine ji lan nga xam si loolu mu ne moom dafa tiit ci loolu ñu ne ko ndax lan mu ne parce que loolu doy waar ba nga xamante ni tey jii bu ñu amul woon ñu leen encadré ba yegg si fii ci diine ji nee nañ bu ñu amul ñu mel ñu leen mën a téye rek dañuy daw delluwaat ci lu bon te fi nga xam ne nag fa nga war a defaroo boo fa yàqoo nag kenn xamul fan ngay defaroo ñun loolu dañ koy sante yàlla ndax loolu wax dëgg yàlla kenn rek moo ko waral muy suñu maam Cheikh Sidil Hadji Malick ndax wax dëgg yàlla yar na njaboot gi te dóorewuñ wax dëgg yàlla jàngal nañu itamit xamal nañu loo xamante ni taxul ñu teg ko bëti taxul ñu gis ko kon lépp rek dañuy jël delloowaat ko ci mag ñi di waxaat ne rek wax dëgg yàlla jërëjëfe Cheikh Sidil Hadji Malick waaye tamit jërëjëfe Mouhamed Sy mi nga xamante ni moo waral lii lépp yal na yàlla def ko magum islam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg nañu Bachir yaakaar naa lii moo fi nekkoon ci ngoon ba tey ngeen ànd ceeg la RTV Dakar chaîne de référence di leen joxaat encore dig daje ci beneen cérémonie religieuse restez toujours connectés restez toujours escortés sur la chaîne de référence sur la chaîne leader la RTV Dakar donc les gars allez merci beaucoup Bachir sama ji nekk man bi ngeen ñaan baax a baax yow mi Bachir jaajëf merci